leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Fada Freddy daal dina koy yëkkati moom artiste bu mag bi nag la mu daal di xam ne rek bu ñu bëggee démocratie sax dàkk ci réewum Sénégal faw ñu libéré Ousmane Sonko rek ngir moo mën a bokk ci jongante présidentielle ñu ma ci atuma 2024 mbir mënu mel nag ma ngi ko yëkkati rek ca concert bi nga xamante ne doon na ko def foofu ca France ci dëkk bu ñu naan Toulouse moom nag la mu daal di xam ne nañ libéré Ousmane Sonko ndax mooy vraie démocratie bu fekkee ne def nañ rek safaan ba day wundu ne loolu mooy doolécratie ak forcing bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall ak nguuram ñu ngi ñu koy imposer ba tey rek la mu daal di xam ne nag ma ngay wax nag ci élection présidentielle ñu den ma ci atuma 2024 te kii di Macky Sall rek daal di jël opposants yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy adversaire yi daal di leen laq jant bi mbir mu nu mel nag ma ngi koy naqarlu bu baax ne na nag nañu organiser élection yoo xamante ne élection yu libre lay doon mu nekk démocratie ba faw ki xam ne mbir mu nu mel di Fada Freddy ginnaaw tàcc yi nga xamante ne rek public ba daal di nañ ko cay tàccu jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info